ñu bàyyi ci xel ndax mën nay guddi yenn guddi yi su ko defee seetaan beeg yooyu di bañ a jël temps bi waaye liñ ciy wax rek mooy nañu gën a bàyyiwaat xel njëkkalante njëggal bu jëmee suñu borom ñi bañ a njëkkalante ay tabax waaye ñi bañ a njëkkalante leneen lu dul njëggal bu jigee ko suñu borom njëggal googu nag yàlla définiral na ko leeral na la ko ci alquranil karim ci ñetti aaya yu leer naññi su ko defee kenn ku ne war na ci bàyyi xel ku tooñoon sa bopp nga dem jégalu waaye ku newutoon ci lii nga fexe ba nekk ci kon ñu ngi nekk ci weer woo xam ne weeru tabaski la weeru baaluwante àq la waaye weeru jégalante la kon ñu ngi baalu àq ñëpp di baal ñëpp àq di jégal ñëpp waaye di wax ne yàlla na yàlla yombalal xar yàlla yombalal ni xartum lépp loo xam ne aju na ci tabaski yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax ndeysaan wax dëgg yàlla am na koo xam ne tey mënta nelaw ndax fanaaneewul dépense wala kenn kii fanaaneewul bàyyiwul xel na daal dina am xar ci tabaski kooku giit yal na ko yàlla yombalal xar te ñii nga xam ne aljanna ju leen yàlla xadul la mooy juróom ñi xanaa buñ ko déggee wala buñ ko yëgee dinañ mën a bàyyi xel ñooñu ak foo mën a ne nag ci kaw suuf ak daana dangaa aji laa wax aji màkk xam ne mën ngaa xaw a ñu màkk bépp mais yaa ngi siifu del woote di gëstu li xew Sénégal na sama dëkkandoo yooyu nga xam ne su ma ñëwee dañ may ziyaara si ndax amul ku ci doomam solul wala ndax ku ci am parce que loolu moo la waroon parce que aj Makka fa lillahi alhamdu yàlla yàlla nangul ñëpp waaye bokk na ci li gën a jafe mooy bala ngaa dem waajaay wi su ko defee yàlla yàlla nangul ñëpp rek képp koo xam ne am nga wala amoo waaye ñu bañ a taral te xam ne yonent Yàlla Muhammad nag tabaski waaleel nañu waaye loolu yëpp boo ko gisee nag daf bu la yàlla may njëb sabu gi ak sa njaboot waaw sama papa rey na waaye papa yi diw rey na yooyu rek ndeysaan moo ciy dugal ñu bëree bëri waaye nag kenn ku nekk la nga am rek nañ ca demee marché ndax wërsëg Imam Saafi day wax ne wërsëg nekkul ki am alal rek déedéet nee na a risque wërsëg nekkul ci ki nga xamee ne dafa am alal rek ñu ne ko kan la mu ne wala du risqun nee na doom wërsëg la wa barakatun min Allah barke bu jigee ko ci yàlla wërsëg la nee na ay bët yi la yàlla defal wërsëg la kenn ku ne yàlla defal na la wërsëg nekkul na nekk mooy alal ji nga téye déedéet wërsëg mooy loo jariñoo dundee ko waaye wërsëg mooy loo xam ne jaam nga ci yàlla ba mu rees waaye leneen li ci des yëpp alal lay doon te am moom ku ne xam ne rek am la tudd am kii jóge fa am kese des moo tax ñu war na bàyyi xel ci loolu ndaxte fii ñu toll rawatina waxtu wi ñu toll muy waxtu Tabaski képp koo xam ne donte da nga am ñaari yére yu xaw a bees xam na ne sa copain amul sax na nga ko passé ba mu rafet nga dugal ko nànk joxo waaye nag joxe boobu bu ko nday jor ba yëg de waaye bu mel ne joxe boo xam ne waaye bàyyi naa la fi soxna si boo demee del la ko jox donte benn mbuusu glace soo koy jox nit fexeel ba yow sa ndeyjoor sa ndeyjoor bi koy joxe càmmoñ bi ak waxuma laa nag soxna si léegi fii gars yi bàyyi naa la soxna si boo demee dina la jox yooyu su ko defee am na ñoo xam ne seen xar kanam seen loolu mënuñ ko buñ ko mënoon a gàntal sax dañ koy gàntal moo tax yow yàlla bu lay jox du la booleeg kenn léeg-léeg yàlla da lay jox xéwal yoo xam ne da ngay jàdd rek donte lépp lu muy joxe am na fu mu koy jaarale mais joxin ba na rafet su ko defee nga ànd ci xel mu dal lool te xam ne yàlla nangul na ko te ba mu koy def yàlla rek moo tax nga def ko waaw moo xam ay lonet yoo takk la moo xam ay kol la moo xam ay dàll la moo xam lépp loo xam ne mën nga koo partager sa mbokku jullit rek nga partager ko ndax gis nga fii am na génn góor ndeysaan ñu tëjee ko émission bi rek ndeysaan dafa toog ci këram ba mu toogee ci këram toog nii am benn waay bu ñëw ci moom ne ko xool ko ba mu neex ko rek mu ne ko may ma ci sa café gi góor gi jox ko ci café gi xelil ko ci mu naan maanaam gis ne rek kii dafa ko soxla rek mu xelil ko ci lu yam rek jox ko mu ko dagal ma ci mburu mi góor gi dagg ci mburu mi jox ko waa ji lekk ba ci yàgg mu ne ko may ma benn yére góor gi yàlla dogal moom it yàlla dimbale ko mu dem ci yére bi yemamaay rek jox ko waa ji jóg dem yoon ñu teg ci ay fan yi néew rek góor gi génn àdduna ba mu génnee àdduna góor gi ñëpp xamee woon nañ tabi am nature am moom ku baax la
nit ku baax la moom loo ko mën a jëf ci lu ñaaw moom lu baax la lay fay na waaja doon dimbale njiit ji rek mu koy fett ñu ne ko yow kii ngay dimbale mu lay fett waaw kii li moo jukkoom man sama tabiyaam mooy mbaax ak ragal yàlla ak dimbalante na nekk ci bosam ma nekk ci sama bos rek waaye du teema xetti la mooy fi saraa'i wa daraa'i walladina yunfiquuna fi saraa'i wa daraa'i gi yàlla doon wax donte ki ngay dimbale daf lay fett ka mat nen na ko dimbale waaye gis nga tey diw li ma fi doon wax diw li ma doon jëw waaw diw xamoon nañu dem lu dal nit rek nga décider ko leneen ndax ana yàlla moom te yàlla nag fa innal umuura nag tajri alal maqaadir mbir yi ci dogal rek lay dox te yàlla ko moom kon góor gi ndeysaan génn àdduna ba mu génnee àdduna bokk yi na góor gi baax waaye toog kenn bàyyiwu ko gént ko waaye benn waayam nga xam ne yàlla dogal na ku baax la woon ku yàlla baaxam na lépp lu mu daan am rek góor gi di koy ñëw jox ko ci sutura dimbale ko te kenn du ko xam mu ne sama ba muy génn àdduna li waral loolu mooy góor gi dafa doon wax naan su ma yëgoon tegale ñetti su ma yëgoon mbokk yi fa toog na góor gi mbaaxam gi yëpp gën ko xamee àdduna daal yi daal muy noonu àdduna daal muy nii weeru koor waaw kenn ku ne di indi say intervention kenn ku ne di wax naan ndeke moom ndeysaan la mu doon def yàlla taxut benn waay bu baax boo xam ne dafa doon jëflanteeg góor gu waaw yàlla dogal mu ne kii de mu ne man góor gi ni mu demee nii ak ni ñu koy cawee mu fexe ba dugg xalwa di ñaan yàlla ba yàlla wan ko góor gi jëflanteeg seen suñu borom ba yàlla wan ko góor gi ba mu ko wanee góor gi mu ne ko man de lenn rek moo ma jaaxal ci sag dem ak sa mbaax moom nattable wu ma ko mais li ma jaaxal rek mooy ba ngay dem da nga wax ñetti mbir yoo xam ne maanaam ñëpp daf dalul seen xel mooy ba ngay doon wax sama yëgoon mu ne ko waaw dëgg la loolu de soo gisee li ko waral mooy alhamdulilah rek sama yëgoon yooyu rëccu mu ci benn te adduna nag moom ku fa dem faaw rëccu moom mënoon ñàkk waaw mënoon ñàkk rek waaw mënoon ñàkk falaa bu dëgg rëccu mu ne su ma yëgoon bu njëkk bi mooy dafa am benn waay boo xam ne ci sama mujj dund dafa ñëw fekkoon ma yor kaasu café munoo may ma ci café gooma ko ma ko xelli loon café sax dama yàlla wan yiw yi mu toll avant may faatu mu ne su ma yëgoon café googu noonu ma jox ko kaas bi yëpp loolu mooy premier su ma yëgoon mu ne ñaareelu su ma yëgoon bi mooy dafa ma laaj mburu ma daggal ko genn wàllu mburu bi yàlla wan ma yiwu genn wàllu mburu bi nee na yiw woowu toll na bëri noonu ma ne su ma yëgoon jox ko mburu beneen bi mooy yére sama ko jox te mënoon koo jox ci sama yére yu gën a rafet mooy nga gis ne rek booy jëf xoolal li nga gën a bëgg xoolal li nga xam ne moom nga gën a soxla nga joxe ko yàlla sax loolu soxla ci joxe nga gis ne mu ne yére bi ma ko jox yiwu ni mu toll mu ne su ma yëgoon sama yére yëpp laa koy jox loolu moo waral sama yëgoon ki mais fa lillaahi alhamdu wa sukuru lépp loo xam ne defoon naa ko ci lu baax réccu naa su ma yëgoon def ko plus su ma yëgoon sama alal ji mooy yoroon sama doom yëpp laay joxe ñi liggéeyal ay nit wala ñi nekk ci alxuraan wala ñuy jaamu yàlla ba génn keroog ñuy génn àdduna ñoom ndax fii loo fi jëf rek lu mu tuuti tuuti da ko fi fekk loolu la alxuraan wax kon nga gis ne lu baax du ndaw lu mu mën a tuuti tuuti yàlla dina ko fi kon mel ne mbokk yi loolu moo doon émission bi ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp sutura comme niñ ko waxee woon rek di ñaanal suñu góor bu tedd googu ndax ñu As Ndiaye di ko ñaanal yàlla sutura ak tawfiix suñu mag ji sëñ As Ndiaye di ko ñaanal sutura ak tawfiix ak njaboot yëpp suñu yaay soxna Daba Ndiaye soxna yi fa nekk yëpp rek ñu bañ suñu limee dañuy juum yàlla defal ko fanu gudd ak wér yàlla mën na ko yàlla na ko def waaye di ñaanal waaw directeur bi Serigne Ibrahima zo ñi ci aju technicien bi suñu technicien bi ñaawul bi macha allah yàlla defal ko sutura ak tawfiix ak jàmm lépp loo xam ne seen mbir la yàlla defal ko defal leen ci tawfiix ak taysiir yàlla mën na ko yàlla na ko def yàlla def suñu poste dara def seen poste dara ñu wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu